l'acte l'élène n'yom. Quand mon découvrir bagage et non, lieu du crime, quand mon fan n'est qu'on là, quand. Donc n'yom, n'yom def l'unie def. Wo ma jambal jagn ma jambal jagn bind ne gis nañ ay pain ay filet de pêche gis nañ mise en scène bi yeup ma jambal jagn moko siwel mais ma jambal jagn kan moko ko wax kon pêche bek li nan la Moussa Fall mo organiser sen elimination Moussa Fall mo len éliminer la gang à Moussa Fall ño len japp sans tambour ni trompette. Def comme quoi que dañ don pêche ñom ñaar ñep bayi fa sen téléphone mais nan lañuy démé geej ñom ño xam dañu jang ci geej ñom ñaar ñep bayi ndo sen téléphone ci grotte bi bayi fa sen dal bayi fa sen xol mais ana sen yéré. Deuxième question ana sen yéré ñom ñaar dem nañ sen dal yi mum gis nañ ko fa sen téléphone yi gis nañ ko fa ana sen yéré xana ñom ñaar ñep dañu plonger ak sen jini xana ñom ñaar ñep dañu plonger ci geej bi ak sen chemise. Donc, dañu yobale sen yéré, dañu yobale lepp, dañu ñom ñi leen japp, ñom Moussa Fall, ñu summi sen dal, dajalé ci ben filet de pêche, dajalé ci ay crevette, ak sen téléphone djël ko, yobbu ko ba gorot ba ci ginnaw fuñuy liggéey, sanni ko fa. Djël sen téléphone wo ki nga xamni moy ma jambal jagn, ne leen wax leen ni ya disparition de deux éléments. De corps de la gendarmerie et de l'armée. Donc ma jambal jagn moko siwel te ba legui waxulen kan mo fa dem gis lolu ana sen yere xana kuy sangu di nga sumbi sen yere dessé tout. Donc ces deux personnes qui ont été éliminées portent disparu pour le moment. Pour le moment deglu len bu bax xeyna ngeen gis len ñu genn ne dañu noyé. Mais bëss buñu gënné né dañuy noyé laj lén lén né lén ñom ñaar ñëpp nan lañ mëna summé séni dal bayi fa séni portable té summi wuñ séni yéré dañ doon pêche wala dañ doon sangu ci geej ak luñu nekk ci ngeen sor ndoxo lén wër ñu jang geej ba mu ndox nan la ñooñu nonu mëna ñëwé rek lap nonu ñom ñaar ñëpp lap ñom ñaar ñëpp kon bëss buñu leen gënélé ay corps inerte ni di ay nox japp leen ni ñom ñoo leen yobbu ba dëgg geej ak seen gal wala seen bateau tembal leen parce que dañuy def yoy dañuy jël ñom tek leen ci gal tem ba dëgg geej marée haute tembal leen bu max leen ñibi ci waat nang raxasu donc bëss buñu leen gënné ci ndox mi japp leen ni Moussa Fall mo commandé ñu yobbu leen dëgg geej tembal leen fa pour muy leer. Wala fuñ leen mëna gisé japp leen ni ñom ñoo leen ray fuñ nekk ni na Sénégal réclamé à Moussa Fall leur adjudant chef Didié Badji et le sergent Fulbert Sambou ñom Moussa Fall xamna fuñu nekk Moussa Fall xamna fuñu nekk boudé ay néw la nañ ko laaj Moussa Fall boudé ñu ñi ngi dundu nañ ko laaj Moussa Fall way ils sont en ce moment portés disparus Moussa Fall mo leen sayal. Légui nak du pour pap Alagnan dedet Ousmane Sonko mo waral li dañ don set ay top de la gendarmerie say Ousmane Sonko genné di wax ci gendarmerie ci li xew ak lepp donc dañu japp ni ñi ño gëna jégué ci famille Ousmane Sonko ndax ñi ño gëna jégué la famille a Fadilou Kayta donc bu ñi wër ay top dañu japp ni ki nga xamni moy l'adjudant chef Didié Badji moy jox Ousmane Sonko du pap Alagnan de damay gis ngeen di jawale affaire yi dedet du pap Alagnan Ousmane Sonko mo tax ñi wax ndax sa yu genné wax dara ci gendarmerie donc Moussa Fall mo né day régler affaire une bonne fois pour toutes pour xam kan moy aviser Ousmane Sonko sa yu ñu luñ def ci bir mu wax ko donc ñu xol def sen rapprochement tok tek seni réunion xol ba gis ni l'adjudant chef Didié Badji mo nekkon 12 ans ci famille ñom Nafingom Kayta kan moy domam Fadilou Kayta est l'un des leaders de pasteur donc fi la affaire yi mëna fuité ñom ci luñ japp motax bu ngeen dem di laaj ay pap Alagnan diko laaj ba xam il n'a rien à voir xamulen sax Moussa Fall mum tej ne pap Alagnan mum paré ne ci pap Alagnan tej nako donc
kan lay wër Moussa Fall mom Ousmane Sonko lay wër Ousmane Sonko lay wër Pape Alagna xamulen motax ma wax len lu leer waruñu Pape Alagna Ousmane Sonko len japp ni fofu information yoyu mi ngi joggé ci l'adjudant chef Didier Badji def plus de 12 ans keur nafingom Kayta lekke fa nané fa fanan fa mentu fois di garde corps donc ku lekke 12 ans keur ñom Fadilou Kayta don wara xam Fadilou Kayta ku lekke plus de 12 ans keur ñom Fadilou Kayta nané fa ndox fanan fa koku xam nga ni mo ak Fadilou Kayta ku def 12 ans sen keur wala plus de 12 ans dina nek sa gaay di ngeen xamanté lepp donc information ci Ousmane Sonko dañu japp ni lepp luñu for ci Fadilou Kayta te lepp luñu for lu Ousmane Sonko yor Fadilou Kayta ko jox te Fadilou Kayta kan moko mëna jox moy l'adjudant chef Didier Badji té ku japp Didier Badji waro mëna japp ki nga xamni moy Fulbert Sambou ndax Fulbert Sambou ak Didier Badji moy gauche ak droite moy loxo gauche loxo droite moy ñaari tank moy ñaari nop moy ñaari beut donc duñ japp ki bayyi ki lolou motax ñu jël ñom ñaar japp leen disparaître donc Ousmane Sonko la Pape Alagna xamu leen ci nday xamu leen ci bayyi donc Moussa Fall mo jappulu mom ak ses éléments raykatu nit yoy ño japp l'adjudant chef Didier Badji et le sergent Fulbert Sambou laj len ko Moussa Fall mo len kidnapper Moussa Fall mo len yobbu Moussa Fall mo disparaître ak ñom Moussa Fall le général mo len japp dem len ngeen laj Moussa Fall mu genné l'adjudant chef Didier Badji dem len ngeen laaj Moussa Fall mu gennel len le sergent chef Fulbert Sambou qui sont très proches des amis té bu len wax mukk kan mo découvrir seni bagages